di rafetlu di remercier l'État du Sénégal. Dans le rapport, il est prévu la création, la construction de la réhabilitation de la préfecture de Mbour. Monsieur le ministre, di ñaan nga yokkal ñu sunu ay centre de vote dans la commune de Mbour. ñaar fukki quartier ak juróom-ñaar la ñu woon avec 18 centres de vote léegi ñu ngi ci 42 quartiers. Monsieur le ministre, insécurité bi am ci Mbour croisement Saly ak Njagañaaw ma lay ñaan nga yokkal ñu agent de sécurité yi foofu dimbali ñu ci luy yokk ak luy faciliter liggéey bi ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk waatlu sécurité bi muy commissariat central bi ak li leen topp yépp. Monsieur le ministre, may wax rek ne nit moom boo ko dóoree ba pare monsieur le ministre faw nga may ko nag waxtu woo xam ne wala temps boo xam ne dana ci jooy parce que koo dóor nag day jooy kon ñii nga xam ne dañoo ne fii tey di jooy may leen temps nag ñu jooy parce que dóor yi dafa metti. Monsieur le ministre, may wax ci wax jooju rek ne jooy yooyu moo jur wax ju bari ji ba tax na ñenn ñi dama ne seeni gémmiñ nàccul dafay xelli deret ndax ku jël partem tay la ko ba am ci poste ministre amaat ci poste député yaa yey taxawee ni nga taxawee. Monsieur le ministre, vous êtes un homme de dialogue, vous êtes un homme de consensus et je pense qu'avec vous le calendrier républicain sera respecté. Monsieur le ministre, da ngaa woote dialogue mais boo woowee nit ki ci dialogue pour waxtaan lépp ci waxtaan la xaj te yaakaar naa ne même guerre yi fi amoon muy première guerre mondiale ak deuxième guerre mondiale ci waxtaan la ñu sottalee ba tey dëkk bi di dox àddina bi di dox nii kon nañu waxtaan mais ku bëggul waxtaan mënoo waxtaan ak moom ndax Mahmoud taxaw ne gisuma weer wi kooku mënoo ci dara. Monsieur le ministre, ku ci boycotté ba ko ndax yaakaar naa ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk te ñun ñëpp a war a ànd tabax ko. Monsieur le ministre, ñuy wax encore une fois ku jàpp ne élection yi amul transparence mais démissionnel mérité au siège à l'hémicycle affaire bi dafa leer. 43 départements ngeen gagné 2 départements 15 députés de la diaspora ñu am 13 ngeen am 2 ngalla waay le peuple est souverain peuple bi moo jox majorité le président Macky Sall bu ngeen jàppee ne élection yi leerul wóorul ngir yàlla chers collègues démissionnez à vos postes de députés. leneen li monsieur le ministre may préciser pour le département de Mbacké te Touba bokk ci en 2012 Benno Bokk Yaakaar moo ko gagné Mame Khary Mbacké Omar Diakhaté Serigne Fallou Mbacké Abdoulahat Seck ak Ami Cheikh Yaba Diop ñoo siégé woon fii pour la 2e législature pour le compte de Benno Bokk Yaakaar. Monsieur le ministre, vous avez la majorité avec vous, nous allons vous accompagner pour la réussite de votre mission. Je vous remercie, chers collègues.